mboolem fu kaddu gi àgg ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci weeru tedd wi ñu nekk di muharram weer yi ñu ngi ñëw ñu leen di seeru di leen teeru di leen génn waaye loolu lépp nag nga xam ne itam ci sunu dund rek lañ koy jël ne waykat arab yi waxoon ne fal laylu wan nahaaru kilahuma anfasuna fihi tuaddu wa tahsabu muy guddi muy bëccëg suñu tëddee di nelaw suñuy dallu suñuy sieste suñuy liggéey jamono bi nga xam ne ñoo ngi barastiku jëm ci sàggan wala jamono ji ñuy góorgóorlu nekk ci ak jaamu boobu yëpp nooy yooyu di ñëw ak a dem ñu ngi koy wàññi dafa am lim boo ci war a nooy ci àddina même boo tëddee di nelaw sax yaa ngi nooy waaye teewul itam ña ko suñu borom dénk ñu ngi koy calculer nooy yooyu nga koy nooy moo lay àggale sa dikk bisu ne nga jéggi gën a jege suñu borom nag wax naan yaa ayyuhal lazina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qadamat li ghadin kenn ku nekk yéen a ragal yàlla te xool la muy jiital ngir ëllëg yàlla du waxantu wal tanzur nafsun ma qadamat li ghadin na kenn ku nekk xool ëllëg la ngay dawal kon war naa yomb ci ab jullit mu xam ni dee ngi ci kanamam te dafa xamul kañ la sax waaye lu mu gàtt xam-xam moom mën naa wax ni du génn juróom-ñaari fan yii muy altine wala talaata wala alaba wala alxamis wala ajjuma wala samedi wala dimanche mooy gaaw wala dibéer su ko neexee itam lu mu gàtt xam-xam war naa gëm ni du génn ñaar fukki waxtu ak ñeent yi muy 24 heures yi benn la ciy doon su ko neexee itam mu xam ni bu doonee benn ca waxtu yooyu moom faaw mu tegal ay simili ba mu sënkam kenn ku ne am na waxtu woo fi jóge kenn ku ne suñu boobu noppi na ci loolu léegi nag bis boobu nan lañ koy waajalee ñun ndax noo ngi ci àddina kenn ku ne fexe oto bi rafet na kër gaa ngi nii wala am na ay kër mébét yi bari na lool waaye lu mu waajal ëllëg bis bu nekk ci bis bi da nga ciy xaaj loo xam ne da nga koy jagleel sa boroom jagleel ko sa biir bàmmeel boo demee fekk ko fa waaye nag ñun daanaka suñuy jëfal alaxira dañuy cof bu ñuy jëfal àddina di sëq ñu bari ci ñun waxtu yi ñu suñu borom may yaatu na lool waaye lañ ko ciy delloo lu néew la soo xoolee li ëpp ci suñu bopp rek lañ koy def te boo wutul la ci ëpp itam mën naa am suñu borom du ko gërëm lañ cay nekkee kon farlu gi mooy fexe ba looy tabbi na nekk lu yàlla gërëm ba noppi nga tabbi nga yéene ci mu doon ak jaamu fi mu ne yow mi xëy di liggéey nga am pas-pasu maa ngi nii xëy di liggéey yi ngi ndax sàkk lu leew yàllaa ko daganal génn naa nii wan ginnaaw sama njaboot waaye maa ngi fas yéene teg ci ak njub liggéey bi du ma nax kenn du ma wor kenn sama ñaq laay tuur fay ko fas yéene naa koo defee nu mu gën a rafete du ma wor nit du ma ko woruc du ma ko nax waaw maa ngi fas yéene nu ma ci am itam mu lew su boobaa dem ko ngay dem rek suñu boobaa day wax ne malaaka yi jéego mu ngi jéggi bind leen ko kii maanaam ci man la ne ba keroog ngay del ci waat su ko defee boo wàccee boo wàññee 8 heures yi nga xëyoon 9 heures 10 heures 11 heures midi 1 heure 2 heures 3 heures ba 19 heures yi nga wàcc yëpp ba ni nga agsiwaatee ci kër gi suñu borom ni malaaka yi waa léegi nag baax na la nga ca jëlee nga ñëw jox soxna si ni ko jëndal fii reer wala kii sunu borom ni malaaka yi pepp bu ci nekk bind leen ko aw yiw ndax uti na lu dagan dundale ko ak njabootam kon pas-pas yooyu dañ koy fàtte dañuy xëy nekk ci àddina rek te wattandiku bu baax a baax li nu yàlla tere bàkkaar ko xam ne yàlla toll di nga ko wattandiku bu baax a baax sunu borom dafa am kattan waaye ku ñàng la maanaam ndax moo bind ñàng moom sunu borom mboolem lu nit ñi di ragal rek loola yàllaa ko bind kon nag ka bind ñàng ci boppam moo gën a ñàng ñëpp saa su ne ma koy wax di ko waxaat sawara ku dégg riir ma rek mos na ci mbugalum sunu borom riir ma rek am na way texe yoo xam ne bon ko déggee sax rët nanu sawara yomal xiyaam ku ci teg bët wala nga dégg riiram moom sunu borom tuddee xasis la ko tuddee mooy bis bu moom sawara bis bu yuuxoo maanaam nopp yi koy dégg duñ ko mën a résister ñëppay dëpp seen kanam ba ci malaaka yi ñëppay xaj ji digganteem ak noonu yàlla yi te buñ taxawee foofu bis penc di àtte bu mbooloo yi taxawee nee moom sawara moom danga jékki-jékki am ñoo xam ni xam na ni sunu borom mere na leen mere goo xam si foofu lay yabal lu mel ne baatu kii mu ñëw ŋànk leen maanaam yabal jékki-jékki rek gi sawara yabal lu mel ne benn genre baatu baa picc moom ñu naan baa an noama mu ŋaang ñëw ramasser nit ñi ñu tëdd mu seppi ay nit sànni leen ci biir sawara en attendant moom laataa sunu borom a atte wala muy déglu kenn waaye riiram googu rek sunu borom wax ne inna allazina sabaqat minna alxusna ulaika anha mubaadun laa yasmauna xasisaha xasisa mooy bëmb googu muy bëmb benn nopp mënu koo résister ba mu ko defee ñëpp dëpp seen xar kanam suuf nit ak jinne ñëpp tëdd sawara
xund gu metti yooyu nañ koy fàttaliku ñu bàyyi deri jàmbur fi mu toll ñàkk xas nit tedd nga la xas nit mooy toroxtaange sa ay bii bopp doy la bàyyi ay détails bàyyi shahadatu suuri seere loo xam si gisoo ko bàyyi soxor bàyyi iñaan bàyyi mébét mu gudd daganul ci ab jullit yooyu waxoon saa sallam waxoon ne juróom benn yi taxa mabbu jëf mébét mu gudd ca la bokk wa saadisun lahunna tuulal amali juróom benneel ba mooy mébét mu gudd yii moom maa ngi koy fàttalee bu baax a baax ndax ginnaaw la dajee ci daara ji rek te kàddu yi itam di sori nit ñi léeg-léeg leen fàttaliwaat ëllëg dañuy tëdd de traa bi dina yàgg lool lépp lu ñu dox ci kaw suuf lu tolloog ban gane àdduna léegi lañ fay fàttaliku ba nuy raam ba nuy doon tu tànk ba nuy jàngi ji nangam ba fii ñu toll nii li ñuy tëdd ëpp loolu fuuf mën nañoo tëdd junni at ñaari junni at te tëraay boobu noonu saa suñu xëyee lan fay xéwloo mooy liñ doon jëfal suñu borom kon ginnaaw ñoo ngi nii ne àddina xam loolu di ay jullit xam ni am na bis buñ fa war a jógee xam ni itam bis baa ngi ci kanam moom niwul ci ginnaaw ci kanam la ne ñoo ngi dox di ci jëm saa buñ xëyee fàq nañu bis 24 heures jëm ca saa bu weer kiyee fàq nañu fan weeri fan jëm fa saa su am at jeexee dox nañ ca ñetti téeméeri bis ak lu topp waaye du tax maanaam fi mu ne nu bàyyi xel tëraay boobu dañuy jékki-jékki rek agsi ci buntu bàmmeel moom nag agsi moom amatul wàññiku koo gis mu ñëw agsi ci buntu bàmmeel nit ku nekk bis bi muy gaañu ñu ëpp buñ xëyee rek la ñuy xam ne buñ duggee ci 24 heures rek 24 heures yi ñu war a gaañoo rek la ñuy xam ne amatuñu atteb àddina tàmbali di def fuite mémoire loo xalaat fàtte ko sa doom sax day taxaw ni doo mën a xam nu mu tudd wala ngay woo kii jaawale woo kee wala ngay wax loo xam si ñi ngi kii ne wax ne looy wax ni maanaam li ngay wax nii de kenn xamul li ngay wax maanaam fekk nga jaxasoo ndekete dee ma ngay ñëw ponkal la moo xam ne saa suy ñëw doomu aadama bi na xam ne lii di ñëw attanuma ko saa bu dalee ci ab néew dana tasaare yaram wi xeetu tasaare goo xam ni dañuy sant jullit bu fa njëkk mu dajalewaat ko ab néew day ko tasaaroo lay doon lu mu jekkoon lu mu taaru su jaaree sukuraat ba noppi soo ñëwee da nga yaakaar ni kii du woon moom xar kanam gi toj tijjiku li jàppale woon lépp bàyyoo diggante sidit yi miskil yi yëpp bàyyandi ko xët-xët jooju muy def riir gi muy riir moo tax nit da koy tiim di wax ak moom waaye du ko dégg sax ndax riir googu moo raw nit ñi jël ay patomeew di ko xoos ci suuf ñi jël ay palaat di tëgg moo raw ni sa yaram di bàyyali ko mooy diggante deret yi ak yax yi ak yuq yi ak der bi ak yàpp yaram wi ni muy kiyee ni miskil yi di bàyyee di delluwaat roogi di fudd maanaam ngir génn jëmmalaw la yaram yi fas yéene des ci suuf si mu bàyyi ko woon loolu man nay xalaat de ngir boo ca jàllee rek mën a noppalu mën a am tray bu sedd ci barzaq fi mu toll barzaq am na ñoo xam ne ci xéewal lañ fa nekk wa min waraihim barzaqun ila yawmi yab'asun bu neexee neex na bu naqaree naqaree na te maanaam la nga fay fekk yaa ko fa jëf wa wajadu ma hamilu hadiran kun dugal ci sa biir yi bàmmeel rek da nga gis jëf ya soppi ko ay wéttal waxtaana yoon la na sa xel dal kat noog yow ba yomal xiyaam kat te ñun ñoo gën sa njaboot gee ndax njaboot gee sax léegi nga sant ci nit du def ñun nag mën nañoo taxawaayu soxna taxawaayu doom taxawaayu xarit te ñun duñu sonn duñ dàcc lal bii sabla la wala néeg bii say néega résidence bi sa résidence yaa ngi fii barzaq lee say sàq la mën nga cee jëfandiku ba yomal xiyaam te du jeex julli yi nga doon jullee ngi nii koor yaa ngi nii saraxe yaa ngi nii seetal bu yëre bu la ci neex ngay daloo sàq mu la ci neex ngay jëfandikoo soo ca boole woon nag bàyyi waqf ci àddina mooy jëmbat garab wala nga tabax daara wala nga jàngale woon benn xeetu xam-xam bu nit ñi jàng wala nga yoroon nga amoon ak njaboot ci àddina te yar leen ci lislaam ñuy dundal lislaam googa wala nangam ci yooyu nga xam si mooy jëfi waqf yi muy jëf yi dul jeex te Sëriñ Tuubaa tënk ko ci ay bayit ni yaasa ili an amalin la yanqati ilal jinaani xuz nizami wal tutki taalimu ilmin wa du'a walidin wa xarsu naxlin baytu zikri ahadi sadaqatun tajri kadaka mushafu ijra'u naxlin xafru biirin fa arif yooyu mu doon lim mooy gasteen wala defar forage wala xëcc ab robinet maye ko wala nga jënd pàkk def ko pàkk suñu borom ñu def ko jàkka wala ñu def ko daaray alquran wala ñu def ko juma wala ñu def ko fu ñuy yaree ndaw ñi nga xam si dañ leen di sànni orphelin yi wala nangam wala nga tabax hôpital yooyu de am nañu ko def ba léegi ngay dégg ñu naan hôpitalu maam Cheikh Mbaye wala lycée maam Cheikh Mbaye wala nangam ñooñu fi jiitu woon te am alal liggéey loo xam si ba léegi dañ koo def waqf nga xam ne bu leen kenn ñaanalul itam ñaan nga leen fekk ci waaye ñun ñu bari ñun loolu lépp ci bi ngay dund nga ko war a liggéey waaye ñun dañuy topp àddina rek dañ topp politique topp sport topp divertissement di divertir ak yooyu sunu borom dafa wax ne afa xasitumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun ba jàpp leen nii maanaam li ma indi ci matériel diggante asamaan ak suuf ak ni ma ko bindee ni ma ko organisé ak yëpp bind doomu aadama wàcce leen ba jàpp leen ni loolu foo tax ma def ko énergie bu bari la laaj du am fo de wa annakum ilayna la turjaun ba da ngeen a jàpp ne du ngeen dellusiwaat fi mu toll ñi weddi woon ne yàlla amul sax ci biir bàmmeel fi mu toll ñoo gën a gëm way gëm yi ñoom xam nañu ndekete yoo